xam ne lam doon liggéeyal sama borom ci ndaw ñi ci firnde na nangu ngeen bokk. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu. fondation soppe Serigne Saliou Mbacké zone bu Kayar moom moo yëgal soppe yi xarit yi mbokki yi am mi jàmm bisub sant bisub ñaan bisub fàttaliku jàmbaar ja Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bu mu baaxoo amal at mu jot ren mu nekk 2e édition bi ñu jàpp ko samedi le 26 mars 2022 feesa quai de pêche bu jàppoo fa la ñu koy amale di bisub jàng alxuraan ak xasaayit wante bisub berne ba tax na bis boobu day F3S zone bu Kayar nee na mi ngi ko yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn rawatina képp ku dëkk Kayar ak li ko war moo xam kilifa diina nga baa ngay kilifa aada fàttewuñu jàngkatu alxuraan yi ak jàngkatu xasaayit yi képp ku dëkk Kayar rek ñi ngi lay yëgal bis bu am solo boobulee F3S zone Kayar mi ngi si fas yéene ànd ak mbooleem fondation soppey Serigne Saliou Mbacké bépp moo xam si biir réew mi la ak si bitim réew 31 zone yëpp ñu ngi leen koy yëgal programme bi nii lay demee bu ñu xëyee suba 9h jàpp 11h dinañ fa amal jàngum alxuraan durus xasaayit def salaatu ala nabi 11h30 jàpp 13h dinañ fa amal njàngum kuréel 13h30 jàpp 15h ñu amal ay berne 15h30 jàpp 17h kuréelu fondation soppey Serigne Saliou Mbacké bu mag bi nag daal di 17h jàpp 17h30 nag délégation yi daal di génn ñu defaraat toogin bi jekkalaat toogaay 17h35 jàpp 19h njàngum rajas ma daal di tàmbali bu ñu demee ba 19h30 jàpp 19h45 discours yi daal di tàmbali ñu présenté mboolem délégation yu fa teew 20h bu jotee nag jàpp 21h conférence ba daal di tàmbali bis baa ngi noonu kon bu leen ko kenn nettali fondation soppey Serigne Saliou Mbacké zone Kayar ñoom ñoo wootee ñoom ñi nga xam ne seen yitte du lenn lu dul liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké te lépp ñu tekk ci ndigal ñoo ngi ñaan seen bis boobule képp ku ko teewee yàlla na Serigne Touba fas say aajo si saayir ak si baatin ci barke borom Xelkom borom Lagan ak Ndok nee na kon nañ maase feddali laxasaay rek liggéey rek jëf rek. fondation soppey Serigne Saliou Mbacké jëf la bu àndul ak wax.